bismillahi rahmaani rahim aouzu billah bismillah inna waliyallah hasbiyallah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiq illa billah la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyoob jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem di sàkku ci mbooloo mi ñëpp rek ñu teewlu tuuti ci bis bu màgg bii nga xam ne man na ne bis gënu koo màgg ndax xasiday Sëñ Tuubaa yi fu ñu ko yëkkati rek dara gënu koo màgg rawatina alxuraan ji nga xam ne moom ngeen ko fondement jiitale ko te Seexul Xaddim lépp lu mu daan def di ko ci jiital te itam wax na ne bokk na ci li ma yëkkati li ma yéem mooy ni ma alxuraan yëkkatee karaamati sama karaama kitaabu man rafaani waaye yemu ca bihi ilal jinaani mustafaani nee na daf maa wóor ne alxuraan jooju aljana la ma jëmee muy loo xam ne doon ngeen ko fi jàng ci jiital ko ci te Serigne Touba dafa wax ne bokk na ci sama trésor li may tiitaroo kanzi kitaabullahi muy alxuraanul karim kitaabuhu xubbu yaksibul kurba nee na bëgg gu ma ko bëgg tax na mu fegal ma bépp njàqare te yëkkati na ma ba ma tiim mbindeef yi rafaanil qur'ana rafan xafada man saahu taxaddumi fan xafada waaye yemul ci loolu mu daal di wax ne alxuraan day far naa sax man seexul xaddim def ko muy sama wérdu jaaltu kitaaballahi wérdi digaloon ñu bis bu nekk ku ko mën sax ñaari jukki nga di ko jàng ngir fonk gum fonkoon alxuraan waaye tamit sunu nijaay c'est Abdou nga xam ne sunu borom ci moom la jaaleel daje bi ak sunu nijaay itam Moussa Diop di ñu bëgg Serigne Touba lool te am paseef bëggoon ñu ñëwal leen ci xasida gi nga xam ne Cheikh Amadou Bamba bindoon na ko ca Gabon muy radiitu di xasida goo xam ne fan yi gis nañ ni ko nit ñi xewale jël ko mu am ca ay bayit yoo xam ne gën na fës ñu di ko esteté ka partagé muy najawtu bi xifzillahi min satwatil ida wali raadahum turan wali karramal janba agazanil xannaanu min kaydi man xala wa zarakana lil xilli lii bëhri ma yomba Sëriñ Tuubaa wax ca ne najawtu bi xifzillaahi nee na mucc naa ci kaaraange yàlla min satwatil ida ca songum noonu ya daane lii day ñeel na ma raadahum suñ borom tàggatal na ma leen nooni turan ñoom ñëpp kon lii ñeel na ma karrama man Sëriñ Tuubaa suñ borom teral na ma jan baa ci fépp fu ma man di jublu agazanil xannaanu waaye aji xettalikat gi kii dimbali na ma min kay di man xalaa ca pexeen ñu jóg ngir bëggoon maa not muy tubaab yooyu waaye mu daal di cay teg ne nga xool xasida googu doon na neex lool ñu koy esteté ka partagé ku nekk waaye jëmm ji ko doon bind coono yi mu ci doon daj nga xam ne daf may fàttali damay wax ne xasida googu tekki na likun bikun sarmadan wacc al masir yaza jaw fal faralil wara mislal maharayni Sëriñ Tuubaa nee na sama dem ci géej gi du dara ngir jaami am jàmm te itam gis nga ko coono yim ci doon daj waaye ñun ni ñu doon béggee ci xasida googu te buñ demee ba ci biir xasida yi nga gis li ci Seexul Xadim doon daj nga xam ne mas na ni jàng xasida yi ci njaareem maam Cerno Birahim borom Daalul Moxti di jaay jooy métti Sëriñ Tuubaa ne ko Cerno neexiinu jàng yi moo tax ngay jooy wala déggiinu arab bi ndax xam ne sax dafa dégg arab ne ko Cerno moo xam lu la si man di jaaxal ba tax ngay jooy waaye wax ji ka ko doon wax kun fa yóbboon ku du sa waa ji leneen lu ko fa jële lay doon waaye du lii nga xam ne kon metti woon na lool te boo xoolee ni mu tàmbalee xasida gi ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne alxuraan mënu ko digal ci yaa ayyuhallazina amanu sallu ala nabi inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu mu daan def rek jiital ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom ndax nee na sama nooyi gi fekk mi ngi fiy nekk ba bam fi bàyyi ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rek laay liggéeyal di ko tagg yaf na lasi min umrihi qad baqiya fi sukri wa xidmati insha rabbiya
nee na ba may faatu rek yonente bi alayhi salaatu salaam laay liggéeyal di ko tagg ci xasidaam yi moo tax mu wax loolu ne yaf na lësi min umrihi xat baqiya fi sukri wa xidmati insha rabbiya mu daal di tàmbali xasida gi ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne nee na samay julli ci yonente bi tax na suñ borom taxañal na ma yoon wi yaa man jaalta an salawati naamiya anni masafata suluka taawiya Sëriñ Tuubaa wax ca ne yaa rabbana axrijna min hazil xariyati nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga génn ma ci njàqare yi nga xam ne dama cee nekk kon metti woon na ca Gabon naa waxoon na si Isa ne na ko bu ma masaa xëy ba jàkkaarloog ñoom damay xam ne du ma yendoo jàmm ndax xayra xuruju ruuy la Sëriñ Tuubaa wax lu du ruu gu génn ci yàpp yaram rek daj naa ko fa te boo déggee ni mu tàmbalee xasida bi nga xam ne metti woon na mu ne yaa rabbana yow suñu borom axrij naa yàlla nag ñu génne min hazal qaryati ci njàqare yi nga xam ne dañ cee nekk wa zalimi ak lëndëm yi waaye ahlaha nga xam ne Sëriñ Tuubaa duñu fàtte benn yoon mboolem ko aju ci man nan ko xettaliwaale te génne ko ci njàqare bu man di nekk daan ne yaa rabbana waj'al lana min ladunka waliyan yàlla na nga ñu def yow képp nga nekk suñ kilifa ndax tubaab dafa bëgg yilif nit Sëriñ Tuubaa nee na bu ma kenn yilif ku dul yow sunu borom daal di cay teg ne waj'al lana min ladunka nasiran waaye nag ma def yow képp nga nekk sama wéttal bu ma wéttali ko dara ak lu mu mën di métti métti rek na nga nekk sama wéttalaay te buñ demee ci nettalib sëñ Saliou Sow radiyallahu anhu loolu lu wér la ndax bi muy julli ci Gabon ci korite googu génn ngir bëgg a julli nee na gisuma kenn ku ma jullendool ba jant bi waaj a génn mu taxaw julli moom képp ndax dégg nga ko bi ne bu dee julli bu kàbbaree ñaari xale yu jigéen ñëw di ko reetaan bu su jotee ñu ree ndax xamuñu li muy def gan la ci ñoom waaye nee na ba ma sëlmalee nga xool Sëriñ Tuubaa bi mu ñibbisee ci njaareem julli korite googu nga xam ne mag ñu bari ci dëkk bi fii doon nañ ko teewee di dem ci ay dëkki di fa jóge ngir fekk si julleeg Sëriñ Tuubaa njaareem googu nga xam ne mbooloo mi bari woon na lool ba Sëriñ Tuubaa nee na kiy jottali day yuuxu ba fa baatam yem waaye nee na mbooloo mi la muy bari mook sama julli ga ca Gabon moom képp laa yemale ndax du ma wéttalikoo dara lu dul yàlla sunu borom kon lim ne yàlla defal ma yow képp nga nekk sama wéttal loolu sunu borom defal na ko mu daal di wax ne raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa ahnaani wa akrim bihi rabba nee na raditu man gërëm naa man Sëriñ Tuubaa anni walisma kan laa gërëm mu ne almawla yàlla ma xam mooy kilifa ga kooku mooy kan mu ne taala moom mu kawe ma allazi moom ma nga xam ne rabba Sëriñ Tuubaa nee na du ma sadden di nekk suñu borom daan ne fuaadi sama xol wa ahnaani ak sama koom muy sama am wa akrim yàlla na nga ko teddal te baril ko yow sunu borom mu daal di cay teg ne bihi xat anitul yawma abdan lahu bihi xadiman dawaaman lilla si taarahu hibba nee na bihi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu waay am rek ci nga ko amee Sëriñ Tuubaa nee na xat anitu ci laa omale al yawma bis ni ki tey abdan ma nekk ab jaamam lahu boo xam ne daf koy ñeel waaye bihi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma sun borom nomee xadiman ma nekk ab liggéeykatam boo xam ne dawaaman ba faw lilla si ñeel moom ma nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ixtaarahu hibba suñ borom tànn na ko mu nekk soppeem ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam ana bihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xat aniitu nee na ci laa bari lekkoon lii ma am Sëriñ Tuubaa nee na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ko amee abdan nekk ab jaamam boo xam ne bi zikrihi nee na bu ma fa jógee dan may tudd fu ne moo tax Sëriñ Tuubaa kenn du moom nee na bu ma fa jógee foofu ca Gabon loolu lay bind ne dan may tudd fu ne man si Amadou Bamba an nii walis ma wa yàkku fu suñ borom fegal ma ci alaar muy ak tubranke wan naara muccal ma ci sawara wa sabba du ma def mukk man Seexul Xaddim lu nu may ŋàññe ni mu ko binde woon ci jaawartu ne du ma def mukk lu ma suñ borom di jàjjee wala mu naa ma Ahmadou Bamba li nga def loo ci jublu waaye nee na li ma ko may man Seexul Xaddim Sëriñ Tuubaa nee na mësumaa caaxaan te mësumaa fo nabastu laqaa nee na mësumaa fo lillaahi samay mbir dama ko jëmale ci yàlla làq naa lépp loo xam ne ay neen la abdan nekk ab jaamam boo xam ne mu ratti la nee na damay saxoo di jàngal Alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na tubaab bi seen pexe mépp mooy buñ sañoon dootuma jàngati alxuraan li sikri yi ñeer tura suñu borom tedd woo waaye hakimin moom mi aji xereñ waaye nga dégg Sëriñ Tuubaa ak fit wi mu ne damay nekk jaam boo xam ne damay jàng alxuraan fu ma toll waaye wa an jana bil ida sabba nee na saa su ma ko tàmbalee di jàng rek
tubaab bi dañuy am lu leen metti lool dañ ci am gàcce am ci naqar te buñ sañan alxuraan jii duma ko jàng man Cheikh Ahmadou Bamba mu daal di cay teg ne te xamuñu ne alxuraan jooju kat uraatiluhu ma dumtu xayyan nee na diiru maa ngi dund rek mënuñu ma koo tee jàng wa ak taf yi moo may aar bihi iblisa annil mata dabba nee na moo may aar ci iblis ba nga xam ne mënumaa yàqal dara saa suñ jëmee seen pexe ba jëmale ko ci man nee na alxuraan moo may kaar man seexul moo may aar man seexul xaddim ba dun ma yàqal moom seexul xaddim mu daan ne ilayhi tijaahu wa huwa muhnin wa huwa waasiun lahul mulku summa alhamdu wal xaalu xat sabba xarajtu bi fadlillahi min kulli baatinin wa faaraxtu tajjiri bihi dafa wal janba mu ne ilayhi moom suñu borom tijaahu nee na moom rek laay gestuwaale man seexul xaddim ndax nee na li ma am suñu borom rek a am njëgam wa huwa moom mu ne muhniyun moom rek a omle wa waasiun te moo yaatule lahul mulku nee na nguuram nga ñeel na ko summa alhamdu danaa ko sant wala xaalu moo yor mbiri xat sa baata ci suñu borom la ñëpp sax ci moom la lépp sax ane xarajtu day génn naa bi fadlillahi ci ngëneelu suñu borom min kulli baatinin ci lépp loo xam ne ay neen la doxuma ci daraay caaxaan man seexul xaddim wa faaraxtu tajjiri te suñu borom tàqale na maag mbiri bihi ci daraja yéndu sala salaam daf'i wal janba ci la ma xëccale mbiri ba pare aar ma man seexul xaddim moo tax sëñ Tuba mu ne ki ma defal lii raditu bihi rabban buur bii day gërëm naa ko karimin mukarrimin moo tedd tey terale waxaanil ayda moo ma fegal ca noon ya wal xarba ak xare ba nga xam ne bind na ne jihaadam ji mu defoon ci géej gi nee na kawe na mboolem ko fi mas a jaar di jihaad jihaadiyal madi yasuuqu min al mada mboolem ko fi mas a jaar rek sama jihaad kawe na sa jot wal bahra musal na ma ci géej ga wa talba musal na ma ci toskare daan na jasa yi kon nag sama fay anil mawla dana tukkee ci kilifa ga di suñ borom birab din sawil firaax ci delloo gu ma delloo tubaab bi wan ne leen lii ngeen nekk kat du dara nee na loolu moom suñ borom dama caa waralu ak fay ali cay teg ne wali day ñeel na ma wajjahu suñ borom jubale na ma loolu daf ma caa dig maalan mu ne alal ju bari bi tasxiirihi talba tàggatal ma ko ba fépp foo xam ne nii rek xéewal nekk na fa taraanga jëm si na ci man ci Ahmadou Bamba kon mu ne lu des nawaytuhu naa rujaali tuuba bi isnihi aw daatuhu jismi wa aw daatuhu xalbi nee na man day fas yéene naa dellu kon nawaytuhu naa rujaali tuuba maa ngi fas yéene dellu ci sama dëkk ba bi isnihi ñeer turu suñ borom mu tedd woowu ci ndigal laa ko jote aw daatuhu jismi wa aw daatuhu xalbi waaye maa ngi koy woo di ko dénk sama jëmm ji man seexul xaddim mu daal di cay teg ne ilallahi wal muxtaari haajartu min mala kon day gàddaay naa man seexul xaddim jëmale samay mbir ci yàlla jóge ci ñi nga xam ne ibadatuhum isa rabbul wara tubaab yi nga xam ne ay caaxaan rek moo leen ñor man seexul xaddim danaa jóge ci ñoom kin fas yéene ñibbi si Tuuba ci ndigalu suñu borom kon nag maraam yi nee na li ma xemanteef te bëgg ko yoxtii nii suñu borom moom ma koy jox rabbun muxaddamu mooy buur bi nga xam ne mooy jubale kon dañuy bañ waxtu bi gudd rek xanaa ñu dem ci xasida gi nga xam ne tàggatoon na ko muy xasida xaatimatul munajaati bil xatti nga xam ne buñ sukkandikoo ci li Sëñ Tuubaa bind mën nañ ne moom la mujjee bind ci ak dundam tàggatooñu ko muy xasida goo xam ne bi mu jullee njaareem ci bisub tamxarit ba pare ca avant loolu mu ne leen day addiye jii fi ñëw ñeel ne keneen ku dul man Ahmadou Bamba di wane ne kon du ko fekk moom Seexul Xaddim ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida gi lu yéeme ba pare tàggatoo ñu ca mu daal di wax ne wa allamaka ma lam takun taallamu gëca sooratu nisaa yi moom la tëgg xasida gi mu mel ni suñ borom moo waxoon yonente bi salaa salaam ne ko danaa la xamal loo xam ne xamoo ko Sëriñ Tuubaa bu ñuy tàggu kon day mel ni moom dafa xam loo xam ne xamuñu ko mu bëgg ñu koo xamal ndax moom la tënk xasida gi mu daal di wax ne wasalla lil xaqu min al xaqil mubiin lii xaada maa gaaba maa lay seebiin xasida dénkaan ak Sëñ Tuubaa la mu ne man day suñ borom jotale na ma ci dëgg min al xaqil mubiin di dëgg gu wér biir ga lii day ñeel na ma xaada lii moomatal ma maa la nga xam ne baana feeñ na wala simit ak li feeñul daal di cay teg ne allamani mu daal di cay teg ne allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilxi
Serigne Touba nee na suñ borom xamal na ma sax man Seexul Xaddim njëkk muy bind mbindeef yi loolu nag waxi sëñ Touba la ku ko weddi ak moom la bu la jaaxalee da ngay def la Abdul Wadud waxoon te sëñ Touba andiwaat ko ci Masaalikul Jinaan ne woon na kalaamul lawliyaa i lastu afhamu li anna nii ana wa hum humu waxi gaa yu baax yi bu la jaaxalee xamal ne yooyu waaye ñoom suñu borom may na leen lu kawe loolu mu daal di cay teg ne lam yanhu zaati jaalibu niiraani aw jaalibul aarayni fil xusraani Sëriñ Tuubaa nee na Iblis mi nga xam ne nii mooy dévier gaa yi di leen yóbbu sawara mënumaa yóbbu sawara ndax ñemewul sama jëmm ji daf koy daw lam yanhu du ma jublu zaati sama jëmm ji jaalibu niiraani moom mi wommat gaa yi di leen jëmale sawara aw jaalibul aarayni wala mu leen di pertloo ci àdduna ak alaxira fil xusraani ñu ñàkk seen lépp man Seexul Xaddim nee na mënuma ko def la ali cay teg ne lam yanhu ni dararu naari dunya waxta sanil baaxi bi xayri sunya lam yanhu ni du ma jublu dararu naari dunya muy tartaru àdduna wala coonoy àdduna nee na ni nga xam ne dara mënumaa tee jaamu yàlla moo tax waxta sani suñ borom jagleel na ma al baaxi moom mi fi aji des bi xayri sunya ci yiwu yaatoo woo xam ne ku ne xaj na ci daal di cay teg ne mallatanii maa lam yabiu an nii man de suñ borom sax jox na ma loo xam ne du ma ko jaay waxaadali moo matal ma baqaa desam ga bil mën ni ci ay xéewal nga xam ne ba àddunay tukki dañuy tudd Sëñ Tuubaa ki xéewalam daal di cay teg ne karaamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani musnafaani bokk na ci li ma yéem mooy ni ma alxuraan yëkkatee te daf maa wóor ne aljana la ma jëmale man Seexul Xaddim daal di wax ne maha mamatan xat na xan nufusa wali siwaaya saaxahoo tan fii saa Sëriñ Tuubaa nee na maha man day suñ borom faral na ma mamatan ak dee xat na xan nufusa gi jublu bakkani wali siwaaya ba mu des sama jëmm ji saaxahoo tan fii saa xaaral dee gii ma lay wax te xam ne di nga fi jaar waxi Sëriñ Tuubaa la gandee lay wax mu ne ilaa siwa nahwi intihaul mawti mandarga yii ma lay bëgg a wax ci dee naxan nufusa kullaha bakkan yëpp laay wax ku dul man Ahmadou Bamba na la wóor ne di nga ci jaar mu mel ni dañ ko laaj ne ko yow nag mu ne man moom lam tan'uni muqaddamatul mawti fa qad rafa'tu bil baqaa'i sawti lam tan'uni nee na du ma jublu muqaddamatul mawti mandarga yi ngeen di dee di sukuraat wala di yëg waxtanu dee Sëriñ Tuubaa nee na du ma dal damay tëdd rek mel ni kuy nelaw man Seexul Xaddim moo ko bind lam tan'uni du ma jublu muqaddamatul mawti mandarga yi ngeen di dee fa qad rafa'tu bil baqaa'i sawti maa wax lii te dëggal ko te xam ne sama baat lu fii des la mawtu lazi kaa badat nii badalu min mawti nafsi ma ani jadalu loolu moom tubaab yee ko moom nee na deew ñi nga xam ne dañ maa bëggoon a faat te yóbbu ma ci géej gi nee na suñ borom xamal na ma ne moom moo leen di faat te man mi ni yóbbu suñ borom moo may faat moo tax seenug dee dana wuteeg sama dee mawtu lazi deew ñi nga xam ne kaa badat nii bëggoon nan mu nekk mu ne badalu seen jubluwaay dee min mawtu nafsi ak wute sama deew bakkan ma ani jadalu ci jubluwaay kon Sëriñ Tuubaa mu daal di cay teg ne tursi anil mawti baqaaullaahi abqaaniyallaahu li wajhillaahi man day suñ borom daf maa musal ci dee li tax Sëriñ Tuubaa wax ko mu ne abqaaniyallaahu li wajhillaahi yàllaa desal sama jëmm ngir desam feek ñi ngi tudd suñu borom di ma tudd loolu Sëriñ Tuubaa ko bind kon kooku jógu fi mu daal di cay teg ne wa bi baqaaya nee na des gi ma fi des kon nag mu daal di wax ne ba kafaaniyal baaxil mamaata sarmada kon ndeke dee ñu dee mooy nga dee ñu fàtte la waaye kuy dee rek te doon la fàtte Sëriñ Tuubaa nee na deewoo moo tax mu ne kafaaniyal baaxi suñu borom musal na ma ci dee kafaaniyal baaxil mamaata sarmada suñu borom musal na ma ci dee ñu fàtte la ba faw wa bi baqaaya nee na sama des nag yasuru nii day bégal ahmada muhammad daan na nafaani suñu borom mi ma ko may dina ma jëriñ wala ya duru nii te du ma sa lor wala ya duru kulli te du ma la dem ci lépp alayhi wa awla te daf may déglu man Seexul Xaddim kon mu mel ni temps bi ñu mayoon moo xat te bu la mayee temps rek li nga bëgg a wax sax doo ko wax waaye di jéggalu ñëpp rek ak waxtu weeg ni mu xate ak programme bi di tuub bu baax te itam ñoo yéex a ñëw ak fan jëm xaw a sori moo tax di sant bu baax ñi sun nijaay yi nekk si jotaay bi di jaarale si nuyoo bi ci Moussa Diop di sun nijaay ju baax bëgg Sëriñ Tuubaa lool ak sunu nijaay itam si Abdou Sey di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak mboolem koo xam ne ni teew nga si jotaay bi di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ci ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu